Falen cuuraay abi produit Cissé Global Service ñu leen di may góoru bay ma sëy ni képp kuy jigéen bëgg nag rafet lool taaru jekk teg ci nag am teint bu mucc ayib dawal gaaw nga dem fa nga xamante ni moom mooy ci abi produit di jaay ay diw yaram yu baax moo xam nga nekk teint marron teint noir wala sax nga nekk teint clair dawal gaaw dem seeti nga xamante ni moom mooy abi produit boo fa demee dina la jox ay diw yoo xamante ni dafa méngoo ak sa yaram yow mi nga xamante ni da nga doon xeesal ba xeesalatoo sa yaram cere yàqu amoo foo jëm dawal gaaw nga xooli abi produit boo fa demee dina la defaral sa teint ba mu baax di nes nga bëgg cheveux naturel boo xamante ne yu xew ci jamono la moo xam raw hair ak bépp xeetu cheveux demal nga seeti abi produit boo fa demee di nga fa fekk cheveux yi nga soxla wala sax ay crème de visage yoo xamante ne dafa lay defaral sa kanam ba muy nes yi képp ku la gis daal di lay sopp abi produit ba tey dafay jaay li nga xamante ne moom mooy ay pâte dentifrice yoo xamante ne dafay xeeñal gémmiñ abi produit mi ngi fii ci diwaanu Guédiawaye janoog lycée Seydina Limamou Laye boo wàccee mbaxtal gi nag mën nga leen a woo ci 77 352 38 09 77 352 38 09 produit soxlaatu leen di wër benn yoon gisal nañu leen. yow mii di jigéen di ma déglu nga bëgg lu baax bëgg sa borom kër di bëgg ci yow H24 dawal gaaw dem fa nga xamante ne moom mooy ca Falen cuuraay adresse bi benn kott la boo fa demee di nga fa fekk ay xeetu cuuraay yu mucc ayib a fekk fa ay and yoo xamante ne nag ay and simple la waaye tamit di nga fa fekk ay and yoo xamante ne ay and électrique la da nga koy branché xet gi di génnee a fépp ci biir kër gi Falen cuuraay yemu ca boo fa demee di nga fa fekk ay nuisette yu mucc ayib ak bépp baax boo xamante ne jigéen da koy soxla jamono jile ngir neexal sa Falen cuuraay adresse bi fenn kott la yaa ngi toog di ma déglu bëgg jot ci seen ay produits gaawal gaaw nga woote ci 77 629 16 80 629 16 80 wala boog nga doxantu fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Guédiawaye boo fa ñëwee dinañ la teeru tatagal la. Falen cuuraay daal moo mayor kay. Cissé Global Service implanté wu nañu nag ci digg Ndakaaru Njaay di jaay ay matériel électroménager yu mucc ayib yow mi nga xamante ne da nga soxla téléphone à tablette frigo ba ci sax li nga xamante ne moom mooy ordinateur portable dawal gaaw ci Cissé Global Service boo fa demee ay matériel yu mucc ayib yoo xamante ne lastikri la maanaam dafa ànd ak jamono Cissé Global Service jéemuñu ca bu ñu la jaayee matériel dañu la koy garantir ab diir bu yaatu Cissé Global Service ba tey dañuy def li nga xamante ne moom mooy transfert d'argent di jaay ay matériel yoo xamante ne da nga koy soxla ngir équiper sa kër ba mu daal di rek taaru rafet képp ku fa ñëw rek daal di lay respecté ngir nga jot leen wooteel ci 78 ak 485 60 03. mami daa am loo xam buñ ko bokki te buñ ko séddoo faaw ñu waxtaane xam nga ne Assane mii ni mu nekk yow la waaw lépp lu mu def fii ba ngoon yow la man Assane damaa dee xam nga dafa dof xam nga day tux xam nga lu ko dal ah fii laa ko fekk ci borom saret yi ah loolu jaagul mu war a jaa ngi nekk ci saret pour lan la nijaay yow yaa wa bara an ba Assane xale la day defi fi xale fii mag moo gis bu la waxee fi mu jaar ci ngoneem nga ba ko bal xale bi yéeg sare dafa aay lan moo ci ne léegi sa wax yow borom saret yi xam ne gees maa ni xam dañuy yàq are jàmm. salaamaaleykum. ah yaay.
ah na ngeen alhamdulilah. kan la bàyyi. tamit. ëpp naa def. bàyyi ko mu génn. bàyyi man dialogue ma indi ci kër. voilà man dialogue ma fi indi. dialogue international. dialogue moo ma fi indi. bàyyil mu set. ngay la. ma ne nga waaj. ngooñ ñëwal nii nga toogi nii. ñëwal toog nii rek ñëwal toog. tere naa la ba sonn ngay wax alaaji baax xaw ma borom almasa. bàyyi loolu. jógee xaji mene. wallay taa. tooña xamu koy. balaa kenn. de ci am gaaw bàyyi ngoon koo ñàkk jom. jegiro jom. xaji kenn. wo njaaya sa dong na mbedole sequñu loolu maag yow de. a ñàkki taccoo xog. sequñu loolu. appu taccoo xog. ki dajale ina o nangin tuyaatee ko rek mami gàmmi. balay kenn. waaw woo bon. wax na dëgg loolu moom dégg naa ko. mami waaw. gis nga man du maag yow. du maag yow. kon maa yow demee na ne ne. mami xaji nee na xaji nee na xaji nee na. arrête anga mi fa wo. ngooñ. kam foog yow koo la fen. kon yaay wax ni mooy. ngooñ xaji balay mami gay kene foofu jege problème yaa ngi de Njaay. waaw gis nga pour nga bokk ci. waaw kay waaw. problème bi mooy match lu ne am na ca taakal des pieds loolu yëpp am na. waaye après dañuy woowaat équipe bi calmer négocier xam nga li ma la. dialogue bi c'est intéressé pour ñëpp. man bi ma ñëw dialogue ma fi indi. waaw léegi nag boo nekkee si dialogue ma fi indi mais ñëw ma fi pour sa jabar ji di ma ban baraja man. bàyyi ko mënoo noppi ngir yàlla déedéet dama dut moromam rek. waaw di moromam téema damay génn ak li may bañ a tudd. bàyyi waaw tudd ko. may ma ko rek. yaa ngi ko tudd ko. mami li nga bëgg a tudd tudd ko. mami yaa yow ma yër tudd ko loolu nga tudd ma ne ko yaa ma yër nag mami. ajamu xoola gay nañu xam loolu yëpp mu set. ndax weeru koor la ñuy nekk nit dinañ la def si weeru koor loo xamante ne mënoo koo jégal adduna ak alaaxira waaye weeru koor weeru promotion la. yaa ngi dégg yàlla dafa ne si ne nañ ko daan tooñ nañ ko si jégalu. léegi nag moom nangu naa tooñ naa def na penalty moom mii sama diggante moom. waaw duñu am problème te duñu mas am problème. dégg am ngeen problème kay. merci yow problème mënut a passé li nga def. yow nan la ñuy dajalee. ba nu yaakaar war a def dara. nga ni tungum lépp yóbbu. kan ma ne dama ne tungum lépp yóbbu ko. da nga koo yóbbu kay anam. daa am lu ma doon lijjanti. dégg la yaa ngi dégg daa am lu ma doon lijjanti. bi ma koy lijjanti ma ne maa ngi dem lijjanti ji loolu. dégg nga bi ma ko lijjantee ba ñëw man ñëw naa pour ñu woote dialogue. dégg la nu xool nu ko waxtaanee. yow pour yow xamuñu woon fi nga nekkoon. ñoo gën a xam fi nga nekkoon jarul fàttaliku jarul ginnaaw kër gi fii sori woo dara. ñoo gën a xam ci li nga nekk. ñàkk jom bay bëgg a mag mu toll ni yow. mami loolu si dara mami. ma ni lenn benn condition laa man. nga wàcc séeréer yi. loolu diine nangu na ko. nekk fam nekk. ma ne loolu diine nangu na ko. waaw bàyyi wàcceel séeréer yi. moo ma yéer de. bàyyi wàcceel séeréer yi. Njaay. waaw. man loolu lépp dama fee indiwut. Mor sa xarit. Mor. wurus daa feeñ biir këram. wurus la amano. wurus men. te bàyyi ma siini mu ngi defi pexe pour nit ciix wurus bi téye ko. waaw. ma bëgg nag nun bàyyi ma si gënunoo xam dëkk bi. ëpp nu connaissance. tegi gënunoo xam lii riir ci biir dëkk bi. li ma bëgg mooy nu def suñu coalition. bàyyi ma si. waaw. ci wurus woowul la bëgg a teg loxo moom ak gàngooram. ñu ngay def seeni pexe nag pour teg loxo ci wurus bi. te ñun nag ëpp nu xam-xam. gënul noo xam dëkk bi. wallaay ëpp nu connaissance. dëgg la. te yow Mor sa wëllëre la. dégg la loolu kay kenn wax. dégg kon nun wurus woowee war nañ caa am suñu cër. wax na dëgg. dëgg la bu ngeen toppee ci sama ginnaaw nag nungu almasaaji may seen njiit di seen kilifa nu dem mat ni ciix wurus bi ñu cëroo ko ku ne am li ngay am. loolu asalaamaaleykum wa solution ngi noonu. Mor sama xarit la. te nag leen dinaa la ko wax de bu jaree wóor procureur Diallo dinaa ko woo. déedéet bul woo procureur jaru ko. woo procureur Diallo gars yi mi roka nga nu mbina mu wuru sa ref na. séeréer kaame o xene nane o séeréer lay o paafal. ndiglo i nato dama ni jarul woo procureur Diallo ndax bu ma nee ñaadam si kër ga ba dugg fu fa ma sama bet bii may fu wurus nekk dinaa leen wax leen sulu. amoo xam-xam boobu. mo jegaanum de. amoo xam-xam boobu. xam-xam boobu man dong la ko yàlla de. man doomu séeréer la xam naa man xam naa doomi tukulóor ma dang waaw léegi kon kay garaaw. waaw xam ngeen fu mu ne. xam naa ko guddi. déedéet. guddi taala de comme ñii xam ngeen fu mu ne
de wurus boo koy jël guddi day fekk. wurus fajar lañ koy génne. fajar lañ bu fajar gi xaree. waaw ñu ne batuus ca biir kër ga. waaw bu ma nee ñaadam. ne séeréer gasal fii. ma gas nga gas. ma gas. ma ne séeréer gasal fii. ma waqi nga waqi. waaw ñu ne ciix. wuy ma bis ni ki tey bàyyi ngooñ ca kaw. séeréer. ak bàyyi ca kaw. nañ def suñu coalition. ñu def ñetti doomi penna naar yi. yow bu ko defee nga nekk suñu jigéen. waaw léegi dañ koy def ñeenti doomi penna naar. dama ni kii mën na wax nga daal ba jënd ci wàllu. wurus bu ci jigéen duggee mu yàqu. yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg a ñëw si Habib nu mu tuddati Habib produit mii yéen ñi jóge côté Pikine gi dangay ñëw ba si lycée Limamou Laye bi nga wàcc yéeg ba mel ni kuy dem marché Ndiarème porte Limamou Laye bi boobu ngay topp nag boo ñëwee fii boo laajee Habib produit ñu won la boutique bi yow mi jóge nag côté yombol gi arrêt jàkka ji ngay wàcc topp tali boobu noonu nga dugg foo laajte Habib produit ñu won la ko ñi nga xamante ne ñoo nekk Touba si garage bu bees bi foofu ngay ñëw si wetu station Oryx bi station Oryx bi foofu ngay ñëw boo ñëwee ñu won la boutique bi lépp loo fi soxla am na fi même numéro bi nga yor nii mooy jot bu Touba déedéet am na yeneen numéro yoo xamante ne boo fa wootee mën ngaa jot waa Touba ban la bi nga pour bi nga xamante ne bu ma ko wootee Touba ma jot ko ndax man sama ndey mi ngi bawol mi ngi bawol te bu dee foofu dootuma yónnee damay bàyyi rek mu dem jën foofu ma jox ko numéro téléphone bi mu venir ko foofu te loolu nga xam bagage yi am fi moo am fee bagage yi am fi moo am fee jox ko numéro bi ci numéro bi nekk Touba mën nga ko jot ci 77 352 38 09 38 09 waaw numéro boobu boo ci wootee waaw mën ngaa jot waa Touba sa bopp bi ràpp na di ah doo jëm njëri ràpp gi sax nga ñëw ma firi la te nga ñëw ma firi la sa bopp bi ràpp na di waaye yow sax damaa bëgg a waxtaan ak yow Khadija man sa yaay laa du ma sa wujju yaay lu ma la yónni nga bañ loolu rafet na lu ma la sant ci kër gi nga bañ xamal ni maay sa bàjjen yow sa papa man nii la la tuddee maa la leewu tudd la ne tuf tudde leen sama bopp kon su ma la yónnee wala ma sant la dara ndax waroo xaar sax ma di la sax. tante du loolu sama yaa xool suma laalee nii rek mu dóor ma ne ma bàyyi moom moo ma ne bu ma la defal dara. ay waay sa yaay la wax nii ma ko wax. waaw baax na ba sa papa ñëw bu sa papa ñëwee loolu moom lu may lijjanti lay doon waaye nag yow bul topp sa yaay su ma la santee defal ma du dëgg man sa yaay laa de. te damaa bëgg nga jàpp fa nag yaay dégg nga ko man yaay sama xarit kaay ma ko wax sa bopp bi nag sa bopp bi daal. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Xadijatu. yow doomi jàmbur a ngi. noo def nag yow. moom nga ñaalee na gis. nam nañ la de. ngeen ne. ñoo ngi nii rek toogal. moo yow doo toog bokk ci waxtaan. ana yaayam nag. yaayam mi ngi fi. mi ngi si jàmm. mi ngi si jàmm baax. nga def. ci loolu ma yow yéen def jongo ma nii. tabaarikàlla. aaw rek da ngeen di aaw rek. aawa yi de dañoo awa yaay. awa yaay. awa yaay. jëlal. yaay suñu awa yaay suñu yaay. awa yaay. ah macha allah. wuy ma. xam nga ne yaay yaay de. kër gi sa kër. koo xajalul rek du dëkk. yow yaa moom yaa géré yaa àndi. maa war a ak ma géré muñ nga fi tiif muñ nga fi ma. du may aaw. yow ba muy metti yaa moom la woon. kon baax na. nee naa ko waaye góor goreeti de. góor ak a goreeti. yow daal bu neexee rek ñu xëcc ci ñëw taf. xanaa fekke wu la bu yéen a fekke. waaw ñoo fekkee lépp ndeysaan ñoo fekkee lépp ta ñeme ñoo joom ma wax lu ñu xamul daal. waaw loolu naa ko daal sa rootaan ma. ah sa footaan ma. lépp fii la lépp ci la ñu fekk. macha allah waaye yàlla baax na. waaye sant ngeen yàlla nag. toog ngeen ba étage sant leen yàlla waaye nag kaay ma xamal la nag yow na dangaa sàggan. kay nag moom. waaw maa ngi koy wax ma ni keroog rek ndeysaan ñu ciy waxtaan. ma ne ko déedéet sa wujj wii danga koo def xarit def ko doomu nday waaye moytu ko. ay ku solo de. da lay jam de. mënoo ba sa ay waay looy ay waay rakk yi lan sama rakk la la laa ma ko. maa ngi gis na nga ëff doom ji nag. koy léttakatee. kii moom nday jeeyam de. bu nekk ferme ñeente la. Xadija sama doom la. baayam da koo ji def tuf ma uuf ko leewu ko tudde ko sama bopp. nag ma ne la jógal ci sa bopp. dangaa war a dem ñu ànd yóbbu la ci sëriñ a ñax sa sëy bi sëy dañ koy ñax. fa ma gis sa wujj bii boo ko xamoon da nga jóg. waaw
fa ma gis sa wujju dëgg faama fa ma ko gis man xaw ma sëriñ yow xa kii yëfi xale rek lay def faama day xale ñu teg ko ci samay loxo may yaayam faama yëfi xale lay def bàyyi leen ko rek mu def yëfi xale barki déew mooy yaay yaa ngi gis mi ngi yaa ngi attaay di jox sa jëkkër mu ne du ko naan doo mun sa jëkkër bu mu la naan gis sa goo dara nag xaw ma ne woon mankaa mi ngi am ba tey biti nag ngay naan yow xam nga loo nar a dégg la xale la xam nga nan nga nar a mujjee sa saaj ci biti man toog yaay ji la ma ko def lu dul sama rakk lay doon rek nag boo yëgam rek boo defee li may jaaxal nag dëgg mu suur la ndeke mankaa mi ngi am ba tey benn laa la wax mankaa ni yéen lay mel mankaa ni yéen lay mel yéen ñi ñëw fekk seen morom jeeg toog ci sëyam di sëy sëyu loon baarewu leen ñoo bokk ko yàqal sëyam yéen ay mankaa kii xamul sëriñ bu leen ko wutal sëriñ xamul sëriñ sa xarit yi seytaane la ñu wutal ñeneen ta bañ yi jóg leen muus ca biti yaay ca biti laa wax génn leen sama kër génn leen waa dëgg dinaa leen génn leen yow mii di jigéen di ma déglu nga bëgg lu baax bëgg sa borom kër di bëgg ci yow H24 dawal gaaw dem fa nga xamante ne moom mooy ca Falen cuuraay adresse bi benn kott la boo fa demee di nga fa fekk ay xeetu cuuraay yu mucc ay fekk fa ay and yoo xamante ne nag ay and simple la waaye tamit di nga fa fekk ay and yoo xamante ne ay and électrique la da nga koy branché xet gi di génnee fépp ci biir kër gi Falen cuuraay yemu ca boo fa demee di nga fa fekk ay nuisette yu mucc ay ak bépp baax boo xamante ne jigéen da koy soxla jamono jile ngir neexal sa Falen cuuraay adresse bi fenn kott la yaa ngi toog di ma déglu bëgg jot ci seen ay produits gaawal gaaw nga woote ci 77 629 16 80 629 16 80 wala boog nga doxantu fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Géejawaay boo fa ñëwee dinañ la teeru tatagal la. Falen cuuraay daal moo mayor kay. koor la ñuy waaj Baye Massey ñëw na tey mu bégal leen Baye Massey ñëw na tey mu bégal leen Baye Massey ñëw na tey mu bégal leen Ramadan ci Baye Massey woor ci Baye Massey Ramadan ci Baye Massey woor ci Baye Massey boo wooree ba ngoon balaa ngay dugg da ngaa war a